أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi nuyoo bu baax tey ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc rawatina weer wi mbooleem la ñu ko ci jaamu yàlla ñu ko nangul te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul. man na ko te yomb na ko lool, kon nag yàlla ñu ko defal ndax wa ma zalika ala llahi bi aziz. yàlla amul dara loo xamante ne jafe na ci moom, lu mu bëgg rek da koy jafe ci kun fa yakun. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. bu ko defee ñu fas yéene dellusiwaat ci sunu jotaay bi nga xamee ne ñu ngi ko tuddee zaadu sawmi, yóbbalu koor. ñu di ko ànd ak yéen waaye di ko wéetalikonte ak yéen muy jotaay yoo xamante ne liñ ciy leeral dafay jëm ci wàllum koor waaye concerné bépp jullit. kon yàlla nañ ko yàlla déggloo te xiirtal ñu bañ mën koo topp. su ko defee mbokk yi, jotaay yu tey bi nag dañoo am yéene leeral ay mbir yoo xamee ne léeg-léeg dana dab aji woor ji. su ko defee ñooñu nag buñ ko séddalee ñu ngi toll ci juróom-ñaari mbir. am na la ñu tuddee wala boog am na ku ñu tuddee alxaamilu, mooy aji ëmb, koo xamante ne ëmbam ba dafa tombanteeg mu nekk ci biir koor. kooku lan may atteem, ndax dana woor wala ndax du woor. danañ leeral ay mbiram ak lu ci aju. ku ñaareel ki mooy al murdion, koo xamee ne dafa toll ci nàmpal, ndax léeg-léeg jigéen gi nàmpal mën na ko fekk mu nekk ci biir weeru koor. kooku luy atteem, ndax war naa woor wala wurta woor. ku ñetteel ki mooy alxaaidu ki nga xamante ne ci biir weeru koor dafa toll ci gis baax. kooku tamit lan may atteem, ndax war naa woor wala wurta woor. waaw kooku tamit dinañ ko laalal. ku ñeenteel ki mooy ki nga xamante ne moom nifaas, dafay gis deret nifaas. moom it luy atteem ca koor ga. waaw ndax war naa woor wala wurta woor. ku juróomeel ki moom mooy al mughma alayhi, ku xam lan may atteem, ku xam ci bëccëg weeru koor. ku juróom-ñaareel ki mooy koo xamante ne dafa am feebaru mar. moom daal mënta toog mi ni di yàgg te du naan. kooku danañ wax luy atteem. ku juróom-ñaareel ki mooy ki nga xamante ne dafa tële, màggat la waaw, amatul kàttan mën a woor, dafa mage lool. kooku luy atteem, ndax war naa woor wala wurta woor. kon ñii lañu fas yéene leeral seeni mbir tey. bu ñëwee ci ku njëkk gi mooy alxaamilu, ki nga xamee ne dafa amee ab ëmb. kooku su ko fekkee ci biir weeru koor, lislaam day def testament, maanaam day xool ndaw si ay situation am lay xool ba noppi doora confirmer ndax daa war a woor wala wurta woor. kon jigéen gi amee ëmb, lislaam du ne ko da ngay woor, du ne ko doo woor. day xool situation ba noppi ki mu ëmb
waaw su ndaw si wooree ana lan moo mën a juddoo ci ëmb bi loolu la lislaam di xool ba noppi waaw testament boobu la lislaam di njëkk a def kon ñi nga xamante ne dañoo toll ci ëmb nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye damaa ëmb rek du ma woor déedéet sa ñëw ko faaw nga xool ba xam man nga ko wala mënu ko su ko defee foofu testament bi lislaam di def day xool ba xam boo wooree ndax doom ji du ci loroo doom ji nga ëmb ndax bakkan nga ëmb te lislaam moom dafa jox wor ma lool bakkanu doomu aadama waaw ndax kan nga bàyyi xel ne yow jigéen ji doom ji nga ëmb ci li nga lekk ci lay lekk ci li nga naan tamit ci lay naan waaw kon day mel ne yow yaa koy jox waaw kon yow li ngay dunde moom ci lay dunde kon nag su fekkante ne da ngaa bëgg a arrêté sa lekk ak sa naan ci diggante bu yàgg boobu la ko dalee fenku fajar ba soowu jant bi xam nga ne diggante boobu xaw naa yaatu même yow boo ko mënee muñ est-ce que xale bi mën na koo muñ waaw kon lislaam loolu lay xool ba noppi bu ko testé nag gis ne kat xale bi moom munta muñ loolu xale bi moom faw lay tax ak dundam mën a am continuité faw mooy lekk ka naan lislaam ne la kon nag dogal sa koor gi dégg nga yow jigéen ji nga xamante ne da nga ëmb comme que boo wooree sa doom ji nga ëmb mën naa lor soobaa lislaam danaan la kon bul woor ngir lan sowee sa bakkanu doom bi bul woor lislaam da lay teggil koor gi dégg nga su ko defee lislaam bu la teggilee koor gi nag fexeel ba bis ya nga xamante ne jotu ko woon a woor donte weer wi lépp la sax wóoroo ko na nga xam ne ab bor la boo xamante ne mi ngi aju ci sa loos kon lislaam bu la waxee bul woor maanaam ca jamono jooja la wax waaye nag soo demee ba ngànt loolu dañ na nga xam ne fan ya nga wóorul woon ngir kat sowe sa bakkanu doom ji nga ëmb fan yooyu da nga koy fay kon fan yooyu la da nga koy fay waaw doo wax ne kat dama amee woon ëmb ngànt la kon duma ko fay lislaam ne la déedéet fan yi moom faaw nga fay ko léegi nag waaw kon ñu leeral ci loolu rek waaw bu ñëwee ci ku ñaareel ki mooy almurdi'u ki nga xamante ne dafa toll ci nàmpal ki nàmpal tamit testament boobu la lislaam di def dégg nga yow mi nga xamante ne da ngay nàmpal sa doom yàlla dogal nga tombanteeg weeru koor di nàmpal na nga xam ne lislaam balaa mu naan la wooral wala mu naan la doo woor day def testament ba noppi testament bi nag mi ngi aju ci xale bi yow moom taxoo ñuy wax yow jëmm ci yow jigéen ji nàmpal taxoo ñuy wax waaye doom ja moo tax ñuy wax dañuy xool doom ci ndax moom xañ gi nga koy xañ nàmp ci diggante boobu yi mooy li ko dalee fenku fajar ba soowu jant bi ndax du ca loroo waaw loolu la ñuy xool ba pare su fekkente ne da cay loroo su boobaa dañ naan la ñaara fi nekk benn sa doom ji nga jox ko ku la ko nàmpalal su ko defee yow nga yoon nag nga woor ndax comme que xale bi moom mënut a ñàkk a nàmp su fekkee ne da ngaa bëgg a woor benn sa doom ji nga jox ko kenn mu nàmpalal la ko ndax loolu yàgg naa am du caagee ne ku jur sa doom la yaa koy nàmpal ndax bu njëkkoon ci arab yi ñoom buñ mësaan a am doom dañ ko daan jox dëkk baadi yi dëkk kaw-kaw yi ñu nàmpalal leen ko loolu moom mën naa am kon ndaw si bu fekkente ne am na ku ko mën a nàmpalal doomam mën na koo jox su ko defee daal di woor waaw ngir bañ a am bor ci koor gi su ko defee wala sax bu fekkente ne
amul kum ko jox mu nàmpalal ko ko, wala sax am na kum ko jox mu nàmpalal ko ko waaye nag xale ba moom nanguta nàmp ci ku dul yaayam, soo boobaa kon yaayam danaan ko kon dogal. ndax léeg-léeg dana am xale yoo xamante ne ñoom ci seen yaay dong la ñu nangoo nàmp, fekk na xale bi mel noonu la kon dana naan yaay ji na dog kooram te nàmpal xale bi, loolu lañ koy sant. waaw comme yaay ji na dog te nàmpal xale bi ngir lan sowe doomam. waaw ndax xale bi toll ci nàmp dong la man, munta lekk munta naan, nàmp rek, te soo mi moo koy dundal. waaw moo koy may mu mën a am ak màgg, kon soo moom boo ko xañee mën na caa jëlil loraange. loolaa war a ñëw la kon dogal sa koor ngir sawee sa bakkanu doom ji. kon lislaam diine la yoo xamante ne juy bàyyi xel la aqay doomu aadama, da koy bàyyi xel bu baax. lépp lu la nar a jural ngaañ rek loola la koy teggi. waaw ki ci tege moom mooy aji mbërëgu, koo xam ne yàlla dafa dogal muy gis dereti mbërëg, ndegem lu jiitu fajar la, kooku moom amul muskila, tax koo garaaw. ndaw si bu fekkante ne ci guddi gi la tàmbalee gis mbërëg, kooku bu xëyee bu mu woor, ndax mbërëg ma da koy tere woor. ndax waxoon nañ ne bokk na ci surutu wujuubin wa sixatin mooy an naqaaw min damil xaydi wa nifaas. sartu yi tax koor mën laa war wér la mooy nga set ci direti mbërëg wala nifaas. kon normalement ñaar yooyu yëpp dañ cee war a mucc. bu fekkente ne muccoo ci moom boo wooree du mën a baax. kon ñaar yooyu yëpp dañ cee war a set. su ko defee nag bu fekkente ne moom ci guddi gi gis na dereti mbërëg wala dereti nifaas, yàlla dogal na laata fajar di jot mu set wala bi la xasatin, donte sax as ndiir su gàtt la, moom war naa yéene ngir mën a woor bis bi mu dëgmal. su fekkente ne nag ba'dal fajri moom ci la set, foofu moom mën naa continuer di lekk ak a naan, lépp luñ ko tere woon mën na ko def. comme que moom set na rek gannaaw fajar mën naa continuer di lekk ak naan. waaye su fekkente ne moom daa set lu jiitu fajar moom, foofu moom faaw day yéene ngir woor bis bi nga xamante ne moom la dëgg ba. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. su ko defee nag mbërëg moom nag saa bu ko dikkalee day yàq kooram moom jigéen ci. waaw ndax bu fekkente ne moom yàlla daa dogal xablal fajri mbërëgam set na mu yéene daal di woor, ñu demee ba xëy far mbërëg mi dikkal ko, kooram yàqu na, lam jotoon na am lépp ñàkk na ko. donte sax maanaam dañoo dem ba ngoon nga xam ne li tee dog jot sax bëriwul, as ndiir su gàtt la, mbërëg ma dikkal ko foofu, bis bi lépp ñàkk na ko, amu ko. waaw ndax dafa bokk ci sarti wéru koor mooy set ci dereti mbërëg. comme que yow dereti mbërëg mi dikkal na la te dog jotagul, ndaw si na xam ne bis boobu nag ñàkk na ko, faaw da koy fay. waaw waaye nee nañu dagan na nit ki daal def loo xamante ne da koy fegal mbërëgam, dégg nga. waaye nag loola balaa ma koy def day fekk ne loola ndegam du ko jural beneen xeeti feebar, ndax léeg-léeg mën nga ko def mu indil la feebar boo xamante ne moo gën a garaaw. waaw moo gën a daase li nga doon daw, ndax boru nga doon daw yow nag li nga def nii li nga def nii fekku gi nga def fàggul na la feebar boo xamante ne moo gën a daase. kon loolu tamit dañ ko war a bàyyi wàlla xel bu baax a baax. ba tey bokk na ci ñi ma doon lim jot naa wax ki ëmb ak ki nàmpal ak ki gis deret mbërëg, bokk na ci
ñeenteel gi mooy kii gis dereti nifaas. ñu fàtte leeral mbërëg deret la joo xamante ni yàlla moom moo koy nattoo jigéen ñi ñu di ko gis. moom nag màndarga la ci ne képp koo xamante ni yaa ngi koy gis na nga xam ne daal yow moom mën ngaa jàpp ëmb, kon war ngaa gën a fagaru, fonkat sa bopp bu baax, bañ a sàggane sa bopp, bañ a dox tànki caaxaan. nifaas moom deret la joo xamante ni am doom moo koy waral. ni ki noonu bokk na ci sarti war a koor ak wéram mooy set ci deret nifaas. nifaas tamit li ma waxoon ci mbërëg rek loolu laa ci waxaat. kon yow mi nga xamee ne yaa ngi gis deret nifaas lu jiitu xablal fajiri, yow moom jëru nga yéene naan da ngay woor. waaw maa boo seetee nag lu jiitu fajar, su boobaa mën ngaa yéene woor ndegam sa doom juddu ca loroo. ni ki noonu deret jooja boo wooroon bu la dikkalee ci bëccëgu weeru koor dafay yàq sa koor ak bis ba lum sori. ku juróomeel ki mooy ki nga xamee ne dafa amee feebaru mar. koo xamante ne dafa am feebaru mar, kooku tamit am na ay mbir yu nekk ci moom, ndax koo xamante ne moom ay minutes yu néew mënu koo toog te du naan. waaw moom daal feebar la ci moom. su boobaa dañuy xool ndax feebar la boo xamante ne abadiya la. waaw feebar la boo xamante ne moom mënatut a tàqali ko moom. dégg nga kooku moom koor gi da koy wàcc, du ko war. waaye amaa koo xamante ne loolu moom ab jamono dong lay doon ci moom, nga xam ne mën na nekk jamonoy tàngoor. dégg nga kooku moom bu demee ba loola teggiku day fay. waaw waaye daal ki nga xamante ne moom feebar bi moom dafa dàppatiku, maanaam daal du tàggali ko mukk, du tàggali ko moom abadan. dégg nga kooku dañ naan ko yow moom jëru ngay woor. kon kooku loolu mooy ab àtteem. ku juróom-benneel ki mooy ki nga xamee ne yàlla dafa dogal moom dafa màgge, mënatut a woor. kooku moom it lislaam da koy teggil koor gi. lislaam da koy teggil koor gi. waaw moo xam màggat mu góor mi la wala màggat mu jigéen, ñoom koor wàcc na leen, warul leen. comme que ñoom toll nañ ci xaala boo xamante ne buñ ko defee dee sax seen bakkan mën na caa des, nañ ko bàyyi. lislaam tegatu leen ko, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. bu ko defee nag boo xoolee li tax ma indil la ñi ñëpp ñii ma jotalim, mooy ki amee ëmb ak kii nàmpal, kii gis dereti mbërëg wala nifaas, wala ki xam, wala ki amee feebaru mar, wala ki ñàkk kàttan. borom mbërëg mi ak borom nifaas ji moom li ma ci bëggoon a leeral rek mooy ñoom bu ñu setee gannaaw ba fajar weesoo kenn du leen wax ñu jàpp, mën nañoo continuer lekk ak naan. loolu am nañ ci droit, mën nañ ko def. dégg nga léegi nag ki amee ëmb ñu ne ko bul woor, ak ki toll ci nàmpal ñu ne ko bul woor, ñii bu weeru koor jeexee dañoo war a fay. waaye nag dinañu waral ci ñoom ñaar ñëpp ñu joxe mudd ñu lewe. léeg-léeg danañ ci ñëw naka lañ koy defee ak naka lay toll, danañ ko beral jotaayu boppam. waaye nag borom xam-xam yi am na ñu ne ki nga xamante ne daa ëmb am ngàntal woor, su demee bay fay du lele, na fay ay bisam rek waaye du lele. waaw maanaam daal bis yam wóorul da koy fay rek yam ci, waaye kenn ne ko boo wooree ba ngoon jot da ngay joxe nangam bis bu ne, déedéet. ixtilaaf daal am na ci, waaye léegi daal ñeneen la gën a wér mooy moom waru ko. moom ki nàmpal daal moom la war, moom daa war a lele saa bu wooree ba ngoon jot
te bis yam doon fay weeru koor wi jàll rek bis bu ne bu waree ba ngoon jot na lele. mu des ki amee feebaru mar ak ki nga xamante ne daa ñàkk kàttan ci mën a woor, ñaar ñii moom léeg-léeg dañ koy sopp ci ñoom ñu def ko. ñaar ñii moom da leen a war, waaye nag ixtilaaf bi am ci alxaamilu wax naa ko. waaye ki nga xamante ne daa am feebaru mar ak ki ñàkk kàttan ñii moom seeni léeg-léeg dañ koo sopp rek. waaw saa bu nit ñi waree ba ngoon jot nañu lele, loolu dañ ko sopp. incha allahu taala danañ am dars boo xamante ne danañ leele maanaam danañ leeral lu jëm ci wàllum lele ak lu ci aju. su ko defee xam naa dañ koy tëjee ci ki ci mujj mooy ki juróom-ñaareel ki moom mooy almughma alayhi, koo xamante ne yàlla daf ko nattoo ci bëccëg weeru koor mu daal di xëm. boo gisee li tax ñu mujj ko moom ay mbiram dafa xaw a compliqué, ki nga xamante ne daa xëm, te muy la am solo loo xamante ne war naa leer ci suñuy bopp ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. ndax neewoon nañ ne bokk na ci sarti wujubin wa sixatin, sarti war ak wér moom mooy amam xel. kon gi xam koor waru ko waaye wéru ko. su ko defee ki xam li ñu war a njëkk a xool mooy xëm gi ana ci ban waxtu la amee. waaw ki xëm ci bëccëg weeru koor wala sax ñu ne ki xëm rek bil itlaax, ngir ñu mën a àtte masala mi faaw dañuy xam ci ban waxtu la xëm. ndax xablal fajri la xëm wala baadal fajri, ndax aktharul yawmi li ëpp ci bis bi la xam, wala boog aqallul yawmi wala boog li gën a néew ci bis bi la xam. masala mi moom ngir nga mën koo àtte faaw nga xam lii. waaw su ko defee boo ko xamee rek mooy tax ñeenti mbir yi boo ko xamee mooy tax nga mën a àtte masala mi ndax kii kooram baax na wala baaxut. su fekkente ne xëm gi dafa am qablal fajri, li jiitu fajar, su boobaa moom waajibu ximbalikoo baadal fajri. xam nga fekkente ne moom dafa xam qablal fajri lu jiitu fajar, waaye nag laata fajar di tàbbi ximmeeku na, kooku moom ne yéene rek woor. waaw dégg nga, ndax palaasu yéene moom mel na ne faatagul ci moom, ndax li fekk fajar jotugul rek mën ngay yéene, kooku moo amul muskila. léegi nag muskila ba fi muy nekk mooy bu fekkente ne moom bi mu xamee lu jiitu fajar baadal fajri, maanaam ginnaaw fajar ci la ximmeeku, kooku moom kooram du mën a baax. kooram du mën a baax ndax lan? yéene moo amagut. yéene ci yéene moo amut. ndax wolof day wax ne balaa ngeen naam nekk fa. dégg nga kon moom day mel ne woor gi bi maanaam waxtu bi muy ware fekk na moom dafa nekk ci xaala boo xamante ne koor gi waru ko, moo tax su ko defee du mën a wéri ci moom. kon foofu koor gi waru ko, wéru ko. kon nag koor gi fa mu koy ware ak fa mu koy ware dafa weesu ba noppi, muy door a génn ci situation boobu, xaala boobu. kon yow mi nga xamante ne da nga xam li jiitu fajar, waaye nag ginnaaw bi fajar weesoo ci ngay door a ximmeeku, bis boobu moom sag woor ko du wér. waaw boo ximmi ko tamit doo wax ne kat xaaral ma woor, déedéet. kooku moom mën naa continuer di lekk ak a naan, dégg nga, ndax ngante li ko doboon moo tax. bu ko defee kooku moom moo xam lam xam ca bis ba bari na wala boog daa néew. waaw bari gaag néew gaa ci yam, comme que moom lu jiitu fajar la ko xam nga dikkaloon, te ginnaaw ba fajar weesoo ci la ximmeeku, dégg nga, foofu moom bari gaag néew gaa ci yam diggante bi mu xamee. kooku moom bis booba moom kooram du ca mën a baax bil itlaaq. waaw
léegi nag leeral nañu ku xam xabilal fajri. léegi nag ku xam ba'dal fajri, koo xamante ne moom yàlla dogal na fajar bi mu jot mi ngi ànd akum xelam, nga xam ne moom dawal na yéeneem ci lu jiitu. waaw su ko defee kooku moom su fekkente ne ginnaaw bi fajar weesoo ci la xam nag, kooku nag moom la ñuy i'tibaaral ndax aqallul yawmi la xam wala boog aktharul yawmi, waaw wala nisful yawmi. kooku moom la ñuy i'tibaaral ci ñetti yooyu. waaw su ko defee su fekkente ne aqallul yawmi la wala nisful yawmi, kooku moom dañ naan bis booba kooram dana baax. waaw kon ki nga xam ne daa xam lu jiitu fajar, nga xam ne moom dawal na yéenam ci lu jiitu, waaye yàlla dogal na biñ xëyee ci la ko xam dikkal, kooku moom aqallul yawmi ak nisful yawmi su fekkente ne loolu la xam, kooku moom bis booba kooram googu dañ koy walide, baax na. bu ñu waxee aqallul yawmi mooy li gën a néew ci bis bi la xam. masalan moom biñ jullee fajar ba noppi la xam, laataa 8 heures wala 7 heures ximmeeku na, kooku li mu xam ci bis bi néew na lool, kooku kooram day baax, mën naa continuer. waaw nisful yawmi mooy lan? tey boo ko xaajoon ci digg bi genn wàll ko doo nga la xam, kooku maanaam mën naa continuer kooram, loolu du ci yàq dara. dégg nga xam ne fi fajar di fenk ak fi jant bi sooy buñ ko xooloon genn wàll ga la xam, kooku moom kooram googu dañ koy walide, dana baax. fenn daal mooy fi nga xamante ne moom waa jooju xam kooram kenn du ko mën a validé, mooy bu fekkente ne moom aksarul yawmi la xam. aksarul yawmi mooy bis bi kat buñ ko xaajee, maanaam li ko dale fenku fajar ba soowu jant bi buñ ko xooloon la ci ëpp da ko xam. masalan waa joo xamante ne moom biñ julee fajar ba noppi la xam, toog na ba ay 5 heures muy door a ximmeeku, kooku da ngay gis ne kon la ëpp ci bis bi da ko xam. waaw ndax boo jëlee 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures, kooku la mu xam daa bari, kooku moom bis boobu moom du mën a baax, kenn du ko valide. bis boobu moom faw da koy fay. kon lii mooy li aju ci wàllum xam. waaw kon ci tënk, ki xam lu jiitu fajar, kooku moom bu ximmi koo gannaaw fajar, bis boobu moom du baax complètement. ndax lan? yéene ja da ko raw, moo tax loolaa waral du baax. moo xam la ëpp ca bis ba la xam, wala boog la gën a néew ci bis ba, wala boog genn wàllu bis ba, du baax. amaa bu fekkente ne moom laata fajar fekkoon na mi nga ànd akum xelam, yéene woon na, ay na ginnaaw bi fajar weesoo ci la xam, kooku nag la ñuy defal nattale yooyu, ndax aqallul yawmi ci la xam wala nisful yawmi wala aksarul yawmi. nee naa la aqallul yawmi ak nisful yawmi bu fekkente ne ñaar yooyu kooram dana baax, mën naa continuer. waaye nag waaw bu fekkente ne aqallul yawmi la, maanaam li gën a néew ci bis bi, wala boog nisful yawmi genn wàllu bis bi, lépp la xam, baax na. ndegam yéene woon na rek, wala boog xam gi ngeen laa fajar la ko dikkal. amaa bu fekkente ne aksarul yawmi nag ci la xam, maanaam li ëpp ci bis bi la xam, kooku moom kooram du baax, bis boobu moom faaw da koy fay. kon xam naa loolu lañ doon leeral ci wàllum ki xam nag borom xam-xam yi nee nañu moo ki def sax lañ wax ne ñoo bokk at. ñoom moom su fekkente ne am na ay bis ñu ñàkk a woor, su boobaa dañ koy fay, donte sax ay weer la yu bari, dégg nga ay koor yu baree bari lañ toog wóoruñ ko, su boobaa dañ koy fay. loolu la borom xam-xam yi wax. xam naa dañuy yem foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñ. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.